nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxet yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te goo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa du muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutul maru ama maata alayhi nit kenn mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dunde bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk àddunaa ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolli ku ñu ludul jublu àdduna dolli ku ñu ludul sori yàlla dolli ku ñu ludul jege safara dolli ku ñu ludul sori àjjana loolu mooy di am nit ki xam yàlla ba noppi di ko moy loolu moo gën a yéeme loolu ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax